yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax salaatullah salaamullah alayka ya ajmala xalqillah yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax juddom nga Makka caamul fiili xeetam Quraysi doomi Abdallah xamul ki baayam yàggul ak yaayam maamam moo ko yar kii daal jirim la yonent Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax ba mu nekkee ak ndaw la أعوذ بالله السميع العليم لطيف الخبير من الشيطان الرجيم ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه وصحابته الطابعين غر الميامين mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu waaye njaay bopp yépp ci nuyoo bi gën a rafet nuyoo bi gën a tedd di nuyoo islaam di nuyoo waa ahlul janna mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu waat itam waa dëkk bi di ko teg ci loxol imaam ak borom dëkk bi di nuyu itam suñu magum daara oustaz Senghor mi nga xamante moom moo fi yore daara ji di nuyu itam suñu élèves yi toog nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk itam ak oustaz ci daara ji di nuyu itam soxna yi toog di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen wax ni kat ñu ngi rafetlu bu baax seen jotaay bi di rafetlu itam initiation bi waaye di jaajëfal oustaz itam ci ni mu ko doxalee xam naa kàddu yi ñu sànni moom du bari dañ koy tënk rek ci wolof ndax comme xat na te soxla yu bari na di fàttali waa dëkk bi it ñun ñu ngi jógee Notto Gouye Diama yore fa Al Azhar muy faron boo xëy ni mu ngi bokk ci Al Azhar as-Sarif bu sëriñ Mouhamadul Mourtada karamallahu wajhahu ay boote itam ci Al Azhar bi nekk ci Thiès muy markas bi nga xamante ni sëriñ Fallou Bousso mooy mudir ba ñu ànd ak it suñu directeur ak suñu benn doyen muy oustaz Mokhtar Ndiaye ak oustaz Cheikh Dem ak taalibu bi xew bi nga xamante ni moom moo yore micro bi di waxtaan ak yéen ñu koy woowee oustaz te àggugul ci martaba oustaz nekk ab dong foofu itam di jéem a baaxal ci liggéey bi waaye it di sant bu baax oustaz Senghor mi nga xamante ni moom moo ñu woo ci bis bi mu nekk bis boo xëy ni daanaka mënoon na koo doxal te duñ ci def leen waaye yëg gim ñu yëg ak jox cër liggéey bi tax na ba mu ni balaa ñoo tàmbali dara faw ngeen teew ci suba la ñu woo ñu nekkoon ci ay xat-xat nekkoon ci suñu benn maanaam waajuru élève bu wàccoon ci suba ñu yendu fa daanaka ba ay kii ñu doog a départ xam naa ci tënk rek comme li waral bis bi mooy di conférence wala boog dajale élèves yi feeñal seen liggéey feeñal liggéey oustaz ak xamal parents yi lan moo waral itam lii ak lan mooy objectifu daje bi moo tax oustaz daal di koy organiser mu nekk bis bu rëy ci élèves yi mu nekk bis boo xam ne mënut ñàkk ci école ndax nit ki booy liggéey ak moom ba école di bëgg a tëj wala ba école tëj faw nga élèves yi seen bëgg-bëgg ak seen xërte ak seen encouragement dañuy bëgg ku leen defal lu mel nii dégg naa sànq ni ko Seyda Junj c'est la première fois ñu koy njëkk a def waaye itam mu nekk lu baax mu nekk loo xam ni daanaka école yëpp dañ koy faral di def ndax njàng dafa nekk lu métti waaye jàngali dafa nekk lu métti
kon nit ki bu jàngalee ba école tëj war na mën a wan waa dëkk bi ni moom mu ngi doon liggéey waaye ki jàng it ba école tëj war nañoo mën a xam ni it moom da doon jàng naam sax li ñuy jàng ci 9 mois yi mënuñu ko feeñal ci ay waxtu déedéet waaye nag day am luñ ci wane rek bokk na ci feeñal ay résultats yi bokk na ci itam bégal élèves yi bokk na ci itam maanaam waxtaane lu jëm ci mbiru daara ji yooyu yëpp da ciy feeñ kon ñi xamee ko noonu parents yi xamee ko noonu moo tax dajale organiser bis bu mel nii ñun barki démb ci la ñu nekkoon démb moo jaaxal naa démb moo ci topp ak tey te markas lañu yor wala boog mahad lañu yor mu nekk mahad boo xam ne maanaam la mu yor ci ay élèves daanaka bu yowaa ñu ne ëpp na 2 téeméeri élèves wala boog jege na ko mu nekk liggéey bu méttee métti itam liggéey bu diis boo xëy ni yenoon nañ ko rek ngir yàlla rek ak yonante bi ak liggéeyal diini islam comme ni ko Oustaz defee fii ñi ciy dox di bay waaru islam di yaatal tool bi ngir mën a jariñ doomu julli ñi comme ni ko borom sosee ndax sëñ Murtada bi nga xamante ni moo sos daara yi dani dama bëgg nit ñi dañ ci réer maanaam ne ñëpp xam seen diine yonante bi wax ni kat xam-xam mooy lépp rawatina xam-xamu diine ndax ku bëgg àdduna ak àllaaxira da ngay wuti xam-xam ku bëgg àdduna kese wuti xam-xam ku bëgg àllaaxira kese itam wuti xam-xam waaye ku bëgg ñaari da ngay wuti xam-xam kon loolu itam sëñ bi ci fa la teg tànkam daal di ni man daal dinaa sos ay daar itam fexe ba doomu jullit yi doomu aadama yi dañ ci réer xam fa ñuy seg seen sant kon bis bi dafa war ñu defal ko élèves yi école bu ko mën bu jàngalee ba waxtu jot war naa mën a dajale ay élèves am feeñal seen njàmbaar woo parents ñi ñëw ñi gis ni seen i doom ñu ngi doon jàng te li ñu doon jàng mu ngi ci ñoom waaye itam neexal élèves yi nga xam ne ñoo gën a jàmbaare ci liggéey bi su ko defee ñoom ñu mën a encourager seen i morom bu ëllëgee ñoom ñu mën leen a dab dabaatam mën a mel ni ñoom moo tax oustaz gën a organiser bis bi ndax xale bu jàngee ba ñu xam ne jàmbaar la am na xale bu ne ci wetam amaana xëy na da doon yoxal waaye ki nga xamante ne moo gën a feeñ buñ ko neexalee moroom ma dina mën a ni diwit kat dinaa xool ci moom mu nekk sama idole bu ëllëgee man dinaa bëgg am neexal kon dinaa jéem a jàng dinaa jéem a góorgóorlu loolu bokk na ci lii gën a tax ñi dajal xale yi di leen jox ay neexal waaye di feeñal seen résultat pour parents yi xam ni kat oustaz mu ngi doon liggéey waaye pour xale yi itam gën a góorgóorlu itam ci njàng mi waaw oustaz feeñe mu ngi bëgg a feeñal liggéeyam waaye bëgg a feeñal bi mooy que ni xamal nit ñi ni Al Azhar ni muy doxee mooy école yëpp arabe yi yëpp dañ koy faral di def école tëj ñu def conférence dajale parents yi waaw su ko defee loolu tax oustaz waral organiser bis bi ci des mooy fan yëpp passé ñëwoon nañ fi di waxtaan ci li jëm ci idaara maanaam bureau boobu it bëgg nañ ñu jëmmal ko fekkee jëmmalaguñ ko nañ ko jëmmal ndax administration école dafa am doole te kenn nit bu ko naree yéen day mit kon nañ fexe ba loolu na am su ko defee liggéey mën a woyof ci oustaz lool ba nga xamante ni dina gën a liggéey bi ni mu waree parce que biñ fi ñëwee woon jamono passé waxoon nañ ci wàllu ni école bi effectif bi bari na kon nañ jéem a wut ay oustaz parce que kenn nit bu ko naree yor day mit liggéey bi daa doy waar daa diis itam loola tax kon itam ñu ngi proposé waa dëkk bi nañ jéem a wut yeneen oustaz ñuy jàppale oustaz ci liggéey bi ndax liggéeyu kenn nit day doy waar day diis ku ne ci terrain bi di liggéey rek xam na ni njàngale yombut nit dafa jafe maanaam orienté rawatina nga yor ci ay téeméer wala lu ko ëpp nga nekk kenn nit bëgg leen a kii loolu bu sooxee ama di naan oustaz liggéeyul te fekk na oustaz mu ngi def kéemtalaay kàttanam ndax ñun fa ñu nekk fee rek lu mu bon bu ñu matul fanweer yi jege na ko gis nga kon loolu day wane ni kon njàngale fukki nit rek boo leen bëggee sàmm foo nga sonn waatamalaa nga bëgg a jër téeméeri nit kenn ku ne nga xëy war koo jox juróomi matière muy juróomi classe wala juróom benn classe ci kenn nit loolu dafay diis kon na parents yi xam loolu waaye itam bureau bi nga xamante moom la ñu bëgg ñu sos ko nañ ko sos su ko defee ñu mën a jàppal oustaz ci liggéey bi waaw nañ def loolu kon maa ngi guddal di jégalu baax ci kàddu di jégalu parents yi di jégalu itam kilifa yi fi taw di jégalu itam almudir ak suñu mbokk taalibi yëpp dañoo bëgg fàttali nit ñi rek ni liggéey bi nii lay doyee nii la ko borom bëggee woon moo tax it nit ñi nekk ci di wayal ngir dundal islam ngir dundal xam-xam rawatina xam-xamu diini islam kon in uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa akhir da'wana alhamdulillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah joxal dog bismillah
kon Oustaz nee na ñi def ñaan kon ñi muslu ci seetaan jàng Fatiha Falax Naas ak ñetti alam nasrah ñaan suñu borom def xéewal ci jotaay bi def xéewal ci réew mi ci àdduna bi ma ñu jàmm ak xéewal nawet bi ñu dugg itam yàlla def ci barke ba lépp luñ ci séntu rek suñu borom def ci lu kawe suñu jot waaye gune yi xam ne ñoo waral daje bi itam yàlla def ci ñoom xam-xam ba ëllëgee ñu taxawee fii liggéey bi kon bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim subhaana rabbika rabbil izzati alhamdulillah. macha allah yaa oustaz kàddu yi am na solo wante itam ñaan bi am na solo di wax allahumma amin yal na yàlla nangu ñaan yi duñu def lenn tànk fu mu nekk nii mu ngi xaw a guddi dañuy jublu ci li nga xam ni mooy programme bi ana waa Safu Saani ñi nga xam ni ñoo waral bés bi wax naa leen ko nekk di ngeen gis musaabaxa saxaafi booy amul fenn ci àddina musaabaxa bii ku ko tardé sa dund bi jarul ko ndax sa dund bi yàqu na yaxeet ndax musaabaxa bi mooy defar dundi ana waa Safu Saani tàccu leen ma waa Safu Saani bu baax a baax bisimilah ñëw leen toog tàccu leen ma waa Safu Saani bu baax a baax dégguma dara de marhaban bi kon ñu ñëw ci ñi nga xam ni ñooy yaay école bi mooy waa Safu xaamis al ibtidaay tàccu leen ma waa Safu xaamis bu baax a baax ay ñëw leen bisimilah xanaa waa Safu xaamis neexul waa dëkk bi kon xale yaa ngi nii ñoo waral bés bi ñoo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw toog pour seetaan leen ak déglu leen duñu def dara lu naa jox waa programme bi seen programme ñu daal di continuer kon dañuy jox ki nga xam ni mooy Seyda Aminatu Nafi Abdou Samb mu doxal li nga xam ni mooy programme bi macha allah Seyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi gannaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziyaara bu baax di rafetlu seen teewaay comme ni ko Seyda Mariama waxee di wax ne rek lii dafa waral bis bi mooy musaabaxa saqaafiya bi ñuy def si nii muy Jeunes en Herbe bi ñi ko sekk nag muy Safu xaamis ak Safu saaniya al ibtidaai yàgg nañ ko commencé chaque àjjuma dañ ko daan def mu metti fi lool daan yàgg tamit daan neexi tak léegi nag jongante nañ ba xaamis ak saani ñoo dem li nga xamante ne mooy final ñu leen di ndokkeel bu baax a baax nag ci seen jàmbaar ñu wax ne rek kenn ku nekk ci classe bi nga nekk ñu bàyyi la nga présenté wu wax yaay kan ak ban safu nga nekk incha allah Safu saani tafaddal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ana Mariam Samb tilmizatul arabiya fi Safu saani al ibtidaiya fi madrasati azhari al islamiya Cheikh Ibrahima Ciss bi Njaay bopp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ana Ruqyatu Sawf tilmizatul arabiyyati fi Safi Sani al-ibtidaiya fi madrasati Azhar Islamiyati Cheikh Ibrahima Ciss bi Njaay bopp. ismi Ousseynou Modou Mbeng madrasatul islamiyatu Cheikh Ibrahima Ciss bi Njaay bopp fi Safu Sani al ibtidaiya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا بنت سيس تلميذة العربية في صف الخامس الابتدائية في مدرسة الأزهار الإسلامية الشيخ إبراهيم السيس بن جايبوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا متن جاي تلميذة العربية في صف خامس الابتدائية في مدرسة الأزهار الإسلامية الشيخ إبراهيم السيس بن جايبوب.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جارة سامة تلميذة العربية في صف خامس الابتدائية في مدرسة الأزهر الإسلامية الشيخ إبراهيم سيس بنجاي بوب. gannaaw bi ñu présenté woo ba pare nag ñu fas yéene leen fàttali li nga xamante ne mooy xaraara yi maanaam condition yi bi ci njëkk mooy bu ñu waxee sual jamaaya mooy ne da ngeen di diisoo seen biir après kenn jóg tontu raddu nag amul mushawara yaani raddu bi duni mushawara bu fekkee waa saani ñoo moom sual bi tontu wuñ ko ñu jox leen ko yéen waa xaamis amul mushawara maanaam du ngeen diisoo kenn mooy jóg tontu ko bu leen tëyee tamit ñu jox li nga xamante ne mooy jumhur bi yaakaar naa yooyu bokk na ci charte yi Seyda Khady Ndiaye bu ma fàtte rek incha allah soo paree nga fàtte leen ko ñu soobu ci li nga xamante ne rek mooy waaw su al fardiya yi tamit amul waxalante bu ñu waxee fardiya classe bi ñu tudd kenn na jóg taxaw balaa ñëw posé li nga xamante ne mooy sual bi sahih aw ñu tàmbali safu xaamis nag la ñuy tàmbalee incha allah. a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu seen teewaay bu baax a baax kon ñu fas yéenee tàmbali li nga xam ne mooy jotaay bi di ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla defal réussir bu baax a baax safu xaamis sual awal quran la sin awal mu ne izhar min aya 24 ila aya 28 min suratil Haqqa taril ma aya ñaar billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim kulu wasrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyati wa amma man utiya kitabahu bisimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laytaha kanatil qadiyati ma ana anil maliya halaka anis sultaniya ba aya 28 qif al ijaba qati'a d'accord ci li ma wax al ijaba sahiha masha Allah ahlu sani as-su'al lakum fi al-Qur'an sin awal al-ayatu al-akhir fi surati ad-duha fama hiya aya bi mujj ci suratu ad-duha boobu lañ leen laaj أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث شكرا الإجابة صحيحة كم بيونك خامس السؤال يقول أكمل الآية آية بما بغا تعملني لا بغن إيجالي المكو yàlla mu ko amee dafay wax ci alxuraan ni fa iza nufiqa fi suur laa bëgg aywa laa bëgg ngeen mottalil ma ko bismillahi rahmani rahim fa iza nufiqa fi suuri nafhatun wahidatun shukran al ijaba sahiha ثاني نحن في القرآن أيضا ما هي آية السادسة والسابعة في سورة الليل juróom benneelu aaya ak juróom ñaareelu aaya ci suratul layl bismillahi rahmani rahim wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra waafaqtum bil ijaaba d'accord ngeen ci tontu bi jawaab a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra saxam xata صحيحة سؤال ثالث كم آيات سورة الحاقة سورة الحاقة آية يب ñaata la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آياتها 52 شكرا الإجابة صحيحة
سؤال ثالث الآية الأخيرة في سورة الليل فما هي؟ الآية الأخيرة آية بموج في سورة الليل. ولا سوف يرضى. شكرا الإجابة صحيحة. kon ñu dugg ci beneen matière mooy siira. وما هو أول مسجد بني في الإسلام؟ ban jàkka la ñu njëkk a tabax ci l'islam. هو مسجد القباء. هو مسجد قباء. الإجابة صحيحة. ننتقل مباشرة إلى التوحيد. الصف الثاني الابتدائي. السؤال الأول كم أنواع الشرك؟ كم هو أنواع الشرك؟ واذكره. li ñuy wax bokkaale ñaata xeet la am soo paree nga wax ma ban ak ban la. الشرك نوعان شرك الأكبر شرك الأصغر. الشرك شرك الأكبر waaw شرك الأصغر. الجواب الشرك نوعان أولا شرك الأكبر ثانيا والشرك الأصغر. شكرا الجواب صحيح. جيم سين ثاني في أي يوم غادر النبي صلى الله عليه وسلم بلدة قباء وكم معه من المسلمين. سؤال bi dafa wax ne ban bis la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko dëkk bi ñuy wax baldatu Quba ak ñaata nit ñoo àndoon ak moom ci jullit ñi. غادر صلى الله عليه وسلم ببلدة قباء يوم الجمعة ومعه 100 من المسلمين. شكرا الإجابة صحيحة. نحن في الشرك حتى الآن. mu ne maa huwa shirk bokkaale bi nga ma wax léegi nga may tekkil mooy lan mooy bokkaale. الشرك هو صرف شيء من العبادة لغير الله. الشرك هو صرف شيء من العبادة لغير الله. صحيح. جيم ثالث سين ثالث عفوا في أي مكان أدركه صلاة الظهر. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay boobu ma la laajoon sànq léegi mu ni ci ban bërëb la ko waxtu tisbaar fekk. فأدركته صلاة الظهر في وادي بني سالم بن عوف فصلى هناك بالمسلمين. répété laat man jawaab bi ma dégg. فأدركته صلاة الظهر في وادي بني سالم بن عوف. حتى الإجابة الإجابة صحيحة. السؤال الثالث من جاء حديث في الشرك الأصغر. الشرك الأصغر لا جاء حديث في الشرك الأصغر فما هو. ne am na xadis bu ñëw ci bokkaale bu ndaw boobu ban xadis la. لقوله صلى الله عليه وسلم من حلف بغير الله فقد أشرك. قال صلى الله عليه وسلم من حلف بغير الله فقد أشرك. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëñ ci keneen ku dul yàlla xam ne moom mu ngi bokkaale maanaam képp ku waat ci keneen ku dul yàlla jàppal ne yaa ngi bokkaale kon yaakaar naa ñi bokkaale jamono ji bari na de. al jawaab sahiha shukran lakum. mu ni Hamza darbu Hamza yusaawi Hamza fi Hamza yusaawi. foofu du am doo du kii de خمسة في خمسة يساوي 25.
خمسة في خمسة يساوي 25. شكرا، الإجابة صحيحة. حساب. السؤال الأول 3 في 6 يساوي كم؟ 3 في 6. 3 في 6 يساوي 18. صحيحة، الإجابة صحيحة. سين ثاني 3 في 3 يساوي كم؟ 3 في 3 يساوي 9. مني 3 في 3 يساوي 9. شكرا، الإجابة صحيحة. حلو. السؤال الأخير في الحساب 9 ناقص 5. 9 ناقص 5 زائد 3 يساوي كم؟ 9 ناقص 5. 9 ناقص 5. 9 نعم. ناقص 5 واو. يساوي 4. يساوي 4. زائد 3 يساوي 8. يساوي 8. كنت واتل بوبا. تسعة ناقص 5 يساوي كم؟ يساوي 4. 4 زائد 3 يساوي كم؟ 7. يساوي 7. صحيح، الإجابة صحيحة. فرنسا. kon ñu dugg ci li nga xam ne mooy français bi. Qui peut me conjuguer le verbe danser au présent de l'indicatif tu et vous? Danser. Tu danses. Tu danses. Vous dansez. Mam bi da mu ne tu danse la ñuy wax. Vous dansez. noonu la. jàppale leen ma ci noonu la. kon al ijaaba sahiha. Très bien. ñu dugg ci français bi ah. mu ne donnez-moi 2 articles. Donnez-moi 2 articles. Les articles. L'apostrophe. Oui. Le. C'est exact. Comment calculer la première du carré? Le périmètre du carré égale côté fois. Le périmètre du carré égale côté fois 4. Comment calculer la première du carré? Le périmètre du carré égale côté fois 4. Al-ijaba sahiha. Ça. Donnez-moi 2 mots féminins. 2 mots féminins. Les noms féminins. La tête. Une visite. La tête. Une visite. Ça, c'est exact. Troisième question. Mouni, écrit en lettres 19 et 20. Jël leen bi ak fooy. Jël leen bi ak fooy. Ngeen bindal ma lettre 19 ak 20. Ngeen andi ma xool. Sahih, al-ijaba sahiha. Une ligne brisée. Ni là, hein?
exact. Quatrième exercice. Mettez ces mots au pluriel. mooy may andi nii laa bëgg ngeen defal ma ko jàmm mbooloo ngeen ma koy defal. mu ni le tableau, le gaz, la porte, un sac. seeni mbooloo laa soxla pour ngeen andil ma ko. ma waxaat ko. Le tableau. Le tableau. Les tableaux. Le gaz. Le gaz. Les gaz. La sac. La sac. Les sacs. Excuse-moi. La porte. La porte. Les portes. Un sac. Un sac. Des sacs. Machallah. Très bien. Donnez-moi 3 voyelles. 3 voyelles. Les voyelles sont O, U, I. Merci, c'est exact. Cinquième exercice. mu ni comment calculer la surface du carré? Comment calculer la surface du carré? La surface du carré égale côté fois côté. Très bien. Al-ijaba sahiha. Écris en lettres 1 et 5. 1 et 5. C'est exact. 5. Merci, c'est exact. ñu dugg nag ci su'aal fardiya yi. su'aal fardiya. su'aal fardiya cax lay doon. préparé leen kenn jug. Mame Binta yaa jug. mu ni man huwa allazi maata wa lam yulad. kan mooy ki nga xam ne faatu na te kenn juru ko. Huwa Adam alayhi salaam. Mame Binta mu ni huwa Adam alayhi salaam. Al-ijaba sahiha. Adama moo juddu moo faatu te kenn juru ko. Sahih. Al-ijaba sahiha. السؤال لكم أهل الثاني. واحد منكم أو واحدة. سؤال أول. ما هو الذي تراه في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة؟ ما هو الذي تراه في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة؟ lan mooy li nga xamante ne ci guddi di nga ko gis ñetti yoon bëccëg nga gis ko benn yoon. Huwa harfu laam. shukran. huwa harfu laam. al-laylu am na ñetti laam. an-nahaaru benn laam la am. shukran. su'aalul axiir. na kenn jug ba tey. السؤال يقول جسم أسود وقلب أبيض ورأس أخضر فما هو؟ yaram boo xam ne dafa ñuul xol bu weex bopp bu vert loolu lan la war a doon waay? Huwa Bazinjaan. Mame Binta nee na huwa Bazinjaan. ma maanaa Bazinjaan bi mahaliya? Batañse. nee na mooy batañse. merci al-ijaba sahiha. batañse fala batañse la afa hum verdio fana hum mara usul fili fanta batañsara hum nao di tawakal arinda. سؤال ثاني. ما هو الشيء الذي له 4 أرجل ولا يستطيع المشي؟ loo xam ne am na ñeenti tànk waaye mënul dox. Huwa al-kursiyu
أو الطاولة. shukran wal kursi aw tawila. dañ ko wax ne am na loo xam ne am na ñeenti tànk te mënul dox yéen yaay ndax ñu mën ngeen ma koo wax moom wax na ko léegi ci arab lu am ñeenti tànk te mënul dox bëri na lool ci jotaay bi. shukran al ijaaba sahiha. kon musaabaxa baa yi noonu jàllale nañ ko ci jàmm ñu xaaraale résultat yi rek incha allah. nekk na loo xam ne lu neex la ci man boog sama yaay ni maa neex na ci ak sama papa yi neex na bu baax a baax élèves yi nag neex na yéen ñooñu neex na bu baax macha allah waxoon naa leen ko fii nii si njaay boobu mun na wara ndax at yee passé nga tuddoon daan na maayo juddu rafet màgg civilisé te loo def yàlla jéggal ko ñooñu waaye jaay bopp la waaye takk leen seen bopp bu baax a baax. kon macha allah lépp loo xamee ngay xaaraani feneen rek na nga ñëw njaay bopp ndax fii la ëppee kon loolu nag moo nekkoon musaabaxa bi ñu xaaraale rek li nga xam ni moo gën a rëy ci àdduna bi mooy li nga xam ni mooy nataa'iju ixtibaar yi di résultat composé dinañ ko joxe muy arabe bi wala français bi léegi di ngeen ko am kon di ngeen def dara dañuy jox suñu bintu caam mu daal di bëggal xale yi tuuti ñu daal di dem ci li nga xam ni mooy résultat yi Seyda Ami Faye aci ñëwal nga bëggal xale yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل إلى الناس كافة أبا العباس محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد فيا جماعة الحاضرين والحاضرات وحييكم تحية وأهلا تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa mbokk yi si yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara waaye it di rafetlu seen teewaay di leen baalu àq bu baax a baax di wax ni nekk kontaan nañ si yéen bu baax li ñuy def mooy bëggal leen tuuti rek. ahlan bikum ya awliyaa umurina
man musaabaqa dem naa fa ba tàyyi waaye bu mel ni mu fa ko gis musaabaqa bu dëgëre nii mooy wane ne oustaz mi jàngale na bu baax de question yoo indi fii gars yi faxas ko waa jël leen yéen saaniya aywa luxza xafara alxaafiru fi sahraai bi'ran kamraan fi zalik kontel leen ko xafara alxaafiru bi'ran fi sahraai kamraan fi zalika bu leen fàtte ni cax la nag ñaata raa moo nekk foofu xafara mooy gas na alxaafiru gaskat bi bi'ran ab teen fi sahraai ci désert bi mun la ñaata raa moo ne foofu kamraan fi zalika xafara alxaafiru bi'ran fi sahraai kamraan fi zalika yàlla waxal xamsa aljawaab xaate kamraan fi zalika way radd hiya arbaatun arbaatun ba léegi dañoo exéco ñoom ñaar kenn tontu ko zalika amul ra kamraan fi zalika zalika amul ra ab caxla ayo doo compter kon yooyu passé jël leen bii di ñëw jaana dayfun min ardin la turaba fiha fa sabahna lahu shaatayni la izama fihima mu ni jaana dikk nañu dayfun ab gan moo nu dikke min ardin mu jóge benn suuf boo xam ne jóge dëkk boo xam ne min xariyatin mën nga ko tuddee noonu dëkk boo xam ne amul suuf benn gan moo la gane si jóge dëkk boo xam ne amul suuf bi mu ñëwee ñu reyal ko ñaari gàtt yoo xam ne amul yax way xaamis gan moo ñëw seen kër boo xam ne fa mu jóge amul suuf dëkk ba mu jóge amul suuf bi mu ñëwee ñu reyal ko ñaari gàtt yoo xam ne amul yax yéen ñaar day jeex amul jëkk a yëkkati ku jëkk a tontu rek jeex na ku ko jëkk a tontu rek affaire bi jeex na waxtaan leen bu baax ñu ko jëkk a tontu rek day jeex way wax leen li na ci seen xel yi waaw loolu mooy bébé dëkk ba mu jóge amul suuf biir yaayam bi mu ñëwee ñaari weeni amul yax ayo mi ngi nii uxtu xaalika wa laysat xaalatuka man takun way ummi yéen nag am ngeen sas bu nganda mooy bii di ñëw bu ngeen ko tontuwul mooy ñuy gañe nañ ne ba ngeen jàpp lool laysat laha bidaya wala nihaya huwa hattu daayiratu shukran ma huwa akhiru dunya way harfu alif ma allazi idha aradta sabhahu turji'uhu ila ummihi li nga xam ne soo ko bëggee rey da nga koy delloo ci yaayam yéen a moom boobu yéen waaw bool ko kiiwul ñuy gàññe nañ leen loo xam ne soo ko bëggee rey da nga koy delloo ci yaayam
loo xam ne soo ko bëggee rey da nga koy delloo ci yaayam waaye gaz. gaz ñi gañe nan galaas galaas yaayam mooy ndox boo ko delloo boo ko bëggee rey kay delloo ko ci yaayam rek ayo ñi gañe macha allah daa mel ni amuñ si benn tuuma ndax oustaz moo laaj ci ay sualam élèves yi di tontu kon ñi nga xam ne ñooy waa bureau bi amuñ si benn tuuma yaakaar naa ko de ndax defuñ si dara ah kon lépp loo xam ne xaw na fi rek ngeen xam ni yàllaa ko dogalee noonu comme ni ko Seyda Amine Samb waxee sànq rek ndam bi Azhar moo ko moom faron Serigne Ibrahima Ciss moo ko moom génnu fenn njaay bopp la yem kon génnu fenn kon macha allah Seyda. kon Moussa waxa bi noonu la demee ñi nga xamante ne ñoom ñoo toogagum wala ñoom ñoo toog ma dalal seen xel ñu xam ne lépp fii la des comme ni ko Seyda Mariama waxee bëgguñu jox kii xañ kii ñëpp lañ yemale kon ñu bañ koo def benn naqar ñu jël ko def ko kontante rek. ah metti na lool nekk musaabaqa bii moom amul fenn ndax dëgër na jafe na kon duñu def dara tànk xale yi dañ doon xalaat boobu ba léegi ñu jox Ami Faye mu xaw a yëngal xol yi tuuti après daal di ñëw ci li nga xam ne mooy résultat yi. waaye tàccu leen ma waa Saani bu baax a baax woy bi yéen a ko moom de waa xaamit bokkuñ ci bokkoo leen ci de uyuni Kawsara uyuni Kawsara uyuni Kawsara wayal ma Kawsara barul ma Kawsara tajul ma Kawsara ndox ya ja Kawsara lam ya ja Kawsara Kawsara
kontaan ngeen bu baax ah bu baax a baax wasufuraaɓe xam waxtaani kontaan ngeen kon nag ñu ñëw ci li nga xam ni mooy programme bu mag bi ñu bëgg ngeen déglu bu baax a baax yéen suñuy waajur ndax li ñuy joxe fii nekk na loo xam ni kenn ku si nekk danga kaa war a déglu bu baax nga xam ko ndax mooy résultat yi nekkoon nañ si école bi di jàng ñu defoon premier compo résultat yooyu génn na wante itam dernier compo bi ñu def ko ñu war a joxe résultat bi tey jii ñuy sàkku si yéen nag ngeen déglu bu baax a baax ngeen mën a xam élèves yi fu ñu yem ci li nga xam ni mooy niveau nga xam ndax ñoom ñu ngi jàng wala dañuy foo te yaakaar naa ni sax boo leen xoolee li xew fii ngeen xam ni dëgg-dëgg xale yi jàng nañu kon ñu jox Seyda Ami Samb mu jox ñu li nga xam ni mooy résultat yi. ñu ànd ak dégloo kon ñu commencé li nga xamante ni mooy résultat yi di wax ne rek tey ñi ñuy rappel mooy première yi ak deuxième yi classe bu ne dinañ wax ki fa jël première ak ki fa jël deuxième ku nekk tamit dinañ ko jox neexalam kon classe yooyu lañ fa seeni jox seeni neexal première bi nag ak deuxième yi la ñuy jox ñu commencé ci fi nga xamante ne mooy jardin bi ñoom nekk nañ fukki nit ak juróom-benn muy si tata Asara fukki nit ak juróom-benn seeni matière nekk na juróom-ñaari matière bu nekk tamit laaj nañ ko ci 10 points boo boolee yëpp muy 70 points arabe di ko wax saboon olof di ko wax fukk ak juróom-ñaar fukk kon ngeen jégal ma juróom-ñaar fukk ki ci jël première nag xam nga juróom-ñaar fukki point lañ leen laaj kenn ku nekk ki ci jël première am na samaniya wa hamsuuna daraja mooy ñaat ci wolof juróom fukk ak juróom ñett yaakaar naa noonu la moyenne am na samaniya facile samaniya wa ishruun 10 lañ ko laaj am na moyenne 8 ak ay virgule kooku mu ngi tudd Aïssa Modou Mbeng ci rawda bi la bokk maanaam ci jardin Aïssa Modou Mbeng saani bi am na hamsa wa hamsuuna daraja mi'dal saba fasil hamsa wa samanuun mu ngi tudd Modou Ibrahima Siis tàcc leen ko bu baax moo jël deuxième kon nañu jëlee si fii ñu jox leen seeni neexal مرحبا يا خير ذا أنت شمس
وأسلم على أشرف المرسلين القائل في أقواله اطلبوا العلم ولو بالسين. أيها الإخوة الآباء والأمهات، إني أسلم عليكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم كان سروري عظيما في هذا الموقف لما سمعته من أسئلة وجيهة وأجوبة صحيحة من هؤلاء التلاميذ النجباء. إذا كان ذلك يدل على شيء فإنما يدل على براعتكم في العلم، وبراعتكم في العلم تدل على براعة أستاذكم أيضا في العلم. sunu mbokk yi fi teew di góor di jigéen, ginnaaw bi ma sante yàlla mi nga xamante ni bii moo wax ci alquraanam ni ndax ñi jàng ba xam danañu tolloo dañu yemook ñi nga xamante ni bii jànguñu xamuñu. tontu bi mooy déedéet, ñi jàng ba xam duñu mës a tollook ñi nga xamante ni bii jànguñu xamuñu dara. di julli ci yonante bi nga xamante ni bi tamit wax ne ci ay waxam ni sàkku leen xam-xam donte da ngeen di dem ba siin. kon loolu day wane importance bi nga xamante ni bi sàkku xam-xam am na ko, day wane importance bi nga xamante ni bi tamit xam-xam am na ko. sunu mbokk yi fi teew, sama kontante ci bis bi rëy na lool, màgg na lool, ngir li ma dégg ci xale yi ci ay question yu am importance ak ay réponse yu jub yu baax. loolaa ma bégloo mbégte boo xam ni am na fa mu tàmbale waaye amul fa mu yem. kon xale yi maa ngi leen di gërëm bu baax. as'alullah subhanahu wa ta'ala an yazidakum ilman wafira wa an yajziya li ustaadikum xayral jazaa'i. wa iza kanat hunaka wasaya uqaddimuha ila siyadatikum la takuna hadhihi alwasaya illa alwasaya allati awsa biha shaykhuna Cheikh Ahmad Bamba li kulli man yatlubu al-ilm fi qasidatihi al-musammati bi Kuntatima. élèves yi yu góor yi ak jigéen yi, su fekkee ne am na ay ndénkaane yu ma leen di dénk pour ngeen gën a farlu, ngeen gën a góorgóorlu ci seeni njàng, ndénkaane yooyu day du nekk lu dul naa dénkaane yi nga xamante ni bi sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba dénk na ko bépp xale buy saako xam-xam, moo xam góor la wala jigéen la. Cheikh Ahmadou Bamba day ñi ngi laawi biir di dénk képp kuy saako xam-xam nga làmboo jikko yi, nga làmboo melokaan yi. ndénkaane bi mu njëkk a wax, alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. uxwatal mustamiina alkiram alxaadirina min amakinin shatta min abain wa ummahatin wa ajdadin, uhdi ilaykum hazihi tahiya atahiyat allati hiya tahiyatu ahlil jannati fil jannati wa tahiyatuna fi dunya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ci yàlla, mbokk yi ci diina islaam, mbokki njaay bopp bal mbokki tund wi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, waaye itam ñoo ngi leen di balu àq bu baax a baax. yal nañu yàlla boole baal. ñuy ñaan itam guddi gi
lépp loo xamante ni yàlla def tudd na ko ci ay yiw rek yal na ko dëxëñ xapp ko ci suñu kaw waaye yal nañu jàmm sonnal yal nañu jàmm fitnaal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ma nuyoo sant waaye itam ñaan kàddu yi du gudd la cay doone ay kàddu yi leeral ci côté lii mooy doon ki nga xam ne mooy Seydil Masoul du président parent d'élève Seyd Hassan Mbeng man suma kàddu day jëm rek ci côté sukriyaat ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi fi teew tey doon waa dëkk bi wala ñoo xam ne dañoo dëkkee biti dëkk bi may njëkkee ci cant googu nag sama jàmbaar yii nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dafa waxoon ne rijaal yi rijaalun wa nisaa yi rijaalun sama góor ñi ay góor lañ waaye sama jigéen ñi tam ay góor lañ kon mën naa wax ne ñii ay jàmbaar lañ yoo xamante ni boo leen di xool doo xool ci ñoom sax jigéen may ay góor ngay gis ci ñoom soo xoolee mbootaay gi ñaari góor ñoo ci nekk muy Assane Ba Malick Dieng waaye ca bëccëg ak léegi boo xoolee jigéen ñi ñoo nekk ak ñoom ci biir mbir mi di raj-raj loo waaw Baay Ñas dafa wax ne yaa ayyatuhal banaat zahimna ila naylil ola wa ama bil abdaani fala hee yéen ndaw yi jigéen yi raj loo leen ci xam-xam leneen lu dul xam-xam bu leen ci am soxla loola mooy seen yitte xale yi soxla wuñ far soxla wuñ jëkkër soxla wuñ xaalis soxla wuñ yëre yu rafet waaye nag du tere bu bés ba jotee bu ñu sañsee rek nga xam ne ñii alxuraan ak diina islam mu ngi leen di sañseel ku leen fi gën a rafet sañse tey moo tax li xale bi wax léegi ci commencement bi dama ko wax ca dëkk ba nu mu tudd koñ bi ci luxus day jaasa ñu nekk fa jil sa ñu joxe ne weer wii ñëw njaay bopp ñoo ayee ma jóg taxaw jël microphone bi ne waaw njaay bopp dande maayo juddu rafet màggi sel wii sel loo def yàlla jégal la ko tàccu leen ma waa njaay boobu mooy ñii nag boo tasee ñoom ci mbedd mi ñu muuru nga ne dañoo dof dangal yi ne fi mini yi ne fi pantalon yi ne fi baa yi ne fi zipp yu gàtt yi taybaas yu doy waar yi ñu nekk fii di ñu rey ak muuru waaw damay wax toujours ma ne gis nga képp koo xam ne yaa ngi yore benn xale bu jigéen di génn ak moom léeg-léeg nga sàcc yaayam yóbbu ko Morolan léeg-léeg nga sàcc yaayam yóbbu ko Thiès léeg-léeg nga sàcc yaayam yóbbu ko nootu guy jama ci ay soirée bés bu paree pour takk jabar fa la lay romb yow seeti koo xam ne musta ànd ak moom dem fenn fulla jooju ak fayda jooju nag moo tax mayuñ kenn mu di leen di feresu waxuma laa nag di dem seen kër ndey ak seen bàyyi nan dañ leen di doxaani ci kanam la jëm nag fekk suma bakkan baa ngee wol parce que jaral na ma xare xam nañ ma xam naa leen sama néeg lay toog xam li ñu nekkee ci seen kër yi su fekkee fen la laaj wax leen ñoom ñu ngi nii xam nañ sama néeg lay toog ñu nekk seen kër yàlla la nga fa fanaane boo xëyee ñoom ma wax la ko su fekkee fen la ñoom xam nañ ci dara man jaayuwuma wonewuma suma bopp dañoo def ma gis ma wax ko ci ñoom jaaraama suma góor ñi du ma wax suma jigéen de jaaraama sama góor ñi tàccul leen ma leen bés bi ñoom ñoo ko organisé ndax ñoo ma ne yow danga daan dem bu école di tëj fii ngay toog tas dajale parents d'élèves joxe résultat yi bàyyi ko suñ loxo ren ñun ñoo koy organisé tuddee ko fin d'année seen madame bi nga xam ne moom itam wax dëgg yàlla kenn du moom te du kenn taxaw ànd ceeg ñoom wax naa leen ko ci réunion yëkkati ne 50 000 débloqué naa ko def ko ci bés bii madame ñu toog ci réunion bi mu indi fi 4 paquets lana de xaw ma lana doyut mu indi mbuusam war misel xaw ma spaghetti ah weer misel te la dul loola itam ci ay composition ba mu pare dafa neexal xale yi mu doon jàngal kenn ku nekk peeru daal loolu leer na ñëpp ci ku fi am parent d'élève ku fi am élève kon jàmbaar jooju moom itam ci ngërëmal xale yi laa koy idaafa de du ma ko beral dama koy booleeg xale yi parce que ñoo waral bés bii tey du man lii bu taaroo bu ma kenn gërëm ñoom ñii ngay gërëm ñu taxaw ñoom ñoo ñëw ñoo doon jël note yi restu bi ñoom ñoo ko def ñoo génne mi'dal yi ñoo génne lépp ñoo ko génnee tartib bi man fi mu toll nii tey bi ñu waxee laa soog a xam classe bu nekk kan moo ci jël premier xaw moon sax ku jël premier ku jël deuxième ñoo dajale seen xaalis defar seen i cadeau ñoo luye seen i baas ñoo ut seen i 16 waa Njaayeen dimbale leen ci ay 16 lii ñii ku leen gërëmut ku wax gisut liggéey yàlla ci ñoom xam nga looy gis ci ñoom kon xale yi ñoo seen madame wax dëgg yàlla tey madame dafa mel ni moo xale yi ñoo bokk juddu daa mel ni ñoo bokk yaru boo ko gis nga bi muy joxe résultat yi nga xam ne moom mii dëppoo na ak ñoom wax dëgg yàlla te am na ak ñoom jàmm itam nag su leen boddoon wala xale yi boddu ko ñoom moom du mel ak ñoom ni mel ak ñoom fii tey kon madame
vraiment ñu ngi lay gërëm yooyu itam plus particulièrement di la wax ne merci beaucoup 1111 fois yal na nga dund téeméeri at yu manqué benn at te am say bëñ nag di lekk yàpp ak di yee guro bu ma ko toppee du jeex day guddi doy na yàpp nag la ca duuf yëpp xejut ci cin li ba ma paree foofu maa ngi dem ci ñii nga xamante ñoom ñoo yor wàllu éclairage bi nii di ñu leeralal muy Serif Diagne ak équipe am bañ ko waxee nañu dañoo ne ko mu ñëw romb ñu moo waayam ji ma ne ko kaay tigi ñu ngi ci réunion te soxla woon nañ dañ ne bu ñu paree dañ laa woo kaay dañoo bëgg bés bi nga taaralal ñu ko ñaata lañ laa jox mu ne laajuma leen dara su paree su ngeen ma ñaanalee yàlla baax na su ngeen ma joxee dërëm baax na Serif Diagne maa ngi lay ñaanal yàlla comme yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum in shakartum la azidannakum ñaan leen ma may leen te su ngeen santee ma dolli Cheikh Ahmed Dam ka ca tun juma ca Kaffrine dafay wax mu ne ndollanal yàlla moo ëpp doole may ga ba ma ko laajee ne ko lu tax nga wax loolu mu ne may ma ni mu jafee waaye dooli ma jafewut yow de li ma mayoon neex na de doo ma ci dooleem moo gën a yomb may ma Serif maa ngi lay ñaanal yàlla balaa weer wi déwén yal na la fépp fu doomu aadama nekk ci tund wi xam leen ci seen télévision bi waaye yal na ngeen yokku ba yëg ne yokku ngeen te yàlla loolu maa ngi ñaan balaa weer wi yëg si dem yal na ngeen ci teg seen bët ba jàkkaarloo waat ak man ne ma yokku ne yal na yàlla def loolu rafet na lool te taaru na te yéene lañ ko defee ànd ak équipe am na góor ak jigéen ñu yendu fi su ma paree si ñooñu maa ngi dem ci ki nga xam ne moo yore wàllu sonorisation bi di Abdou Sey Ngoy moom itam moom waxuma la dara mais maa ngi occasion wu sax di leen yëgalaale 7e jouru tabaski bi incha allahu daawaataati jéeg la ma wax ne ma bu ma ci mosa laaj benn dërëm xam nga ne programme su ndaw si programme bu mag bi nga xam ne moo ëpp doole lépp mu taxaw ne ma dërëm laajuma la ko ci ñaan yàlla laaj ci soxla jour bañ ko njëkk a def ñu soxla ci am benn waay bu ñu waxoo ma nan mbee nga ñëw ci ñu soxla ordinateur Papa Ndiaye ndeysaan maa ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla wéral ko fa mu nekk fëgg boppam mu ñib si waat ci kër baayam gii bañ soxlaa ordinateur amuñu ko xam nga nuñ koy waxee si bu ñuy def musique yooyu ñuy booleanteeg ordinateur yi pour muy ànd ak musique arabe bi xaw ma clavier ñu dem ci Papa Ndiaye moo ñu abal ordinateur am Abdou ne ma damaa bëgg balaa déwén ma am ordinateur ma ne ko da nga am ñaar matériel da nga am ñett xaw ma am na xaw ma amul nag bu nekkee ci mbooloo mi moo koy seede man su loolu xamu si dara yow itam maa ngi lay maa ngi lay ñaanal yàlla yow itam li nga am ci matériel yàlla na bu bésu tabaski jotatee bés bu yàlla sàkk matériel samp njaay boobu matériel samp tiwin matériel samp jaasa matériel samp nooto matériel samp dëkk bi luxus te yëpp yow yaa koy moom ngay fekk du dugal sa poos yal na yàlla defal la ko yal na sa kër weex tàll yow itam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yàlla may la njaboot goo xam ne dañuy déggoo nag ci zahir déggoo ci baatin yal na yàlla defal ak xaalis bu bëri nag ay milliards su ma paree foofu maa ngi dem ci ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbeng ñu gën koo xam ci Iboy nan Iboy maam kenn du moom keroog bañ waxee wàllu courant Abdou daf ma ne wal Iboy boo xam dama ko woo ne ko sëñ bi yaa ngi kër ga wala yaa ngi tool mu ne ma yaakaar naa ma ne maa ngi tool ma ne ko voilà ñun dey mbiru courant lay soxla woon pour suñu bés bi ñuy def suñu fin d'année bi le 8 mu ne ma loolu dina mën ma ne ko ñaata lañ laaj mu ne déedéet loolu kay dañ koy def rek ba ngeen pare ngeen ñaanal ma yàlla Iboy yal na balaa weer del si déwén nga nekk fonction publique di fayeeku weer di teral sa soxna yal na yàlla defal la ko leeralal nga ñu yal na yàlla leeral say mbir kowel nga suñu baat soril nga suñu kàddu yal na yàlla soril sa tur ba mu yegg foo xamante yow sa tànk yeggu fa sa jëmm yeggu fa maa ngi ñaan njaay bopp yal na nga bokk ci njiiti njaay bopp yal na nga bokk ci njiiti nduttu yal na nga bokk ci njiiti Sénégal xam naa su ma ko waxee ñu ne mënta nekk waaye yal na nga doon président Sénégal yàlla ci lisaanul xaal lay nangoo ñaan te ci lisaanul xaal lay ñaan yal na yàlla defal la loolu bàyyil xel ne bés ni ki tey jàpp naa la ngay suma doomu ndey di suma xarit di suma lépp nag tey bàyyil xel loolu te maa ngi lay bàyyi xel fu ma mënta toll itam di la ñaanal yàlla tey sàkku ci nit ñi ñu ñaanalee yàlla yal na yàlla def ko su ma paree foofu ma dem ci waa waañ wi soog a ñëw nag ci sama gaay yi nga xam ne ñoom laa seqat tant bi waa waañ wi ci njiital Khadiya Mal ak nu mu tati Awa Gueye macha allahu bés bii bañ ko wootee réunion fii dañoo taxaw takkatoo ñu ne xale yi nañ dugg ci dëkk bi laajte 1000 francs waxuma la 1000 francs yi ñuy laaj ci élèves yi mais ñoom dañoo jël seen xaalis ñu dugal ko ci waaw li ma lim yëpp yéen lan ngeen ci gis man lu ma liggéey man mboolem yi ma lim rek jotaay bi lan ngeen dégg ne man def naa ko ci man lan ma dama def 50 000 joxe ay keesi lana joxe mbuusu spaghetti vermicelle ba pare yëkkatiwaat encore yeneen i mbiram def ko ci biir joxe ay kadoom
man Senghor nekkewuma fi lu dul wax rek ak tegal fii see sampal fii baas inviteel ma diw waaw man su fekkoon da ñëpp ni man lañ defoon ku ñëw da nga lekkam moo ku ñëw da nga leer loom kon man wax rek laa fi féetee duma dara génn laa féetee gannaaw rek di toppee yal na yàlla fayanteeg yéen ah gannaaw bu loolu yëpp passé parents d'élèves itam kenn demul ngeen des ndax gis naa leen ca waañ wa gis naa leen ci jataay bi rafetal ngeen waañ wa rafetal ngeen jataay bi yal na yàlla taaral seen i mbir seen doom yi jàngee ci école bi yal na ngeen dem ba am ci ñoom ñoo xamante ñoo raw Senghor ñoo raw Oustaz Matar Ndiaye ñoo raw Oustaz Dem ñoo raw Oustaz Cissé waaye ñoo raw itam Oustaz Daouda Fall wala ñoo raw mboolem ku fi nekk yal na yàlla defal leen loolu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz Daouda Fall maa ngi lay beral cant dañoo bokk nekk ci dëkk bi muy sonn ci man ci ay conseils di ma woo téléphone fuñ mës a jokkoo téléphone moo ma woo mosuma koo woo maa bon fuñ mës a jokkoo téléphone rek Oustaz Daouda Fall moo ma woo billaahi mosuma koo woo téléphone te dañuy jokkoo ay yoon mu di ma envoyé ay vocal xaw ma nag dama amul jot xaw ma la waaye gis nga yenn gàttañ lii nag mon lay niru bon bokk bon taaw bon xeet jiital bon ñuy méget yonentu Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax yonentu Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko mu baax salaatullah salaamullah alayka ya ajmala xalqillah yonentu Yàlla julli leen ci moom soppe Yàlla sant leen ko bu baax juddom nga Makka caamul fiili xeetam Quraysi doomi Abdallah xamul ki baayam yàggul ak yaayam maamam moo ko yar kii daal jirim la yonentu